بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بقي ني سيتا نيو ديغلو في تي سين راديو الفلاح 107.2 تي دكواي سوبريم اسلامي كونسول في تي كانفين. نيغي لين دي نيو di len wax ne assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Di wax ne delu ci nañ ci suñu programme bi nga xamne ñun ñepp ko bok diko def al khamis ju nek ci waxtu wi ki waxtu ak ñaar ba ben waxtu ci bëcc di ci jang nak téré bi nga xamne téré bu am solo la ñu waxe bu set mu ñuy léralal lu bari ci suñu attay diiné yi ñi jëfëndiko dañ tollu nak wala ñu nekk bok di wax ci bunti lab wax nañ lu xawa sakkan ci lab ci programme yi passé waye biñ ci taxawon nak moy lo xam yi nga xam ne ñoy yaq japp yi yaq japp tudoon na ne ci ni muy teurele mom di xaj pour mu diñu jangal rek boko ñëkke xol dina xajo ñaari xaj yey ñak ñap yo xamne ñoom ci seen bop ñoy yak ñap moy xaj bu ñëkk bi xaj ñaarel bi moy bi nga xamne sabab la ci yak ñap mu detaay ko wax yi nga xamne ñoom ci seen bop ñoy yak ñap wax yi nga xamne ñoy sabab ci yak ñap lolu ci la tollu nak detaay bobu muy detaay gannaaw buñ xamé né am na xaj na ñaari xaj benn bu nekk nak mu indil ñu ko defaliko ay xaj mom itam ñu ngi tollu won ci yi nga xamné sabab lañ ci yaq ñap mu ne ndax am ñoom it yi yaq ñap wala yi doon sabab ci yaq ñap ñaar lañ bu ñëkk ba moy tagok sago tagok sago sabab la ci yaq ñap mo xam daf doon nelaw ba tàggoog sago wala dafa mandi tàggoo xelam wala dafa dof feebar yann yàlla may wér gu yaram te musal ñu tàggoog sagoom itam wala mu xam tàggoog sagoom yooyu yépp tàggoog sago la mooy borom andatu xel sabab la ci yàpp njàpp waxoon nañ ko wala fa lañ tëjee woon ci jataay ba mujjoon tey jataay bi ñu ngi koy dooree ci ñaareli xaj bi nga xamne sabab la ci yap yap mu ne xaju ñaarel bi na nga xamne mom sabab la ci yap yap te oute na tagok sago mom itam ñaar la moy gor gu laal jigen wala gor gu laal awram ñaari laal yoy dal ñoom tam sabab lañ ci yàq njàpp góor boo xam ne dafa laal jigéen wala góor boo xam ne dafa laal awraam nee na ñaar ñooñu benn bu ne sabab la ci yàq njàpp mu detaaye ko nag wax la benn bu ne nu mu yàqe njàpp nee na fa amma lamsu nisaa'i fa yajibu minhu alwudu'u yëgal ne góor gu laal jigéen dafay war góor gi laal jigéen njàpp daf koy war mu def jàpp léegi la doon jàpp bam paree mu laal jigéen mu ne war na ko mu demaat jàppaat loolu mooy masala bi waaye nag dina la ko détaayeel ba nga gën a xam kañ la koy war pour mu dem jàppi waaye nga yëg ne kon góor gu jàpp ba pare na wattandeku nag di laal jigéen ndax kat masala mi fum saxaw mooy góor su jàppee ba pare ba am njàpp laal jigéen war na ko mu dem jàppi xaala yam koy waree mu dem jàppi nag moom la lay wax si léegi ba ca jiitu mooy bu njëkk bi ida kaana lilladda su fekkee bam jàppee ba pare
laal ga muy laal jigen ji banex la ci djublu waaw laali banex la neena kon na dem jappi qalilan kana aw kathiran mo xam banex ba banex bu tuti la ci am wala bu bari la ci am warna ko mu dem jappi laal la jigen amna ci banex japam tojna mubashiran mo xam laal gi loxo bi dara ki ray neeku ci dafa laal loxom wala yaramam laal na deri ndawsi mo moy mubashiratan dara neeku ci sen digeenti ñoom ñaar aw min ha'ilin raqiq wala sax dara mu ngi seen diggante benn am na lu mu laxas ci loxo bi lu woyof mu ko laxas ci loxo bi wala ndaw si mu ngi sol lu woyof mu teg ko loxo wala mu laal yaramam laal yarami ndaw si seen diggante lu woyof loola moo fa ne war na ko mu dem jop ndax kat lu woyof lolu gor gi neena la yamna'u ladha wa lu woyof lolu man ta tere banex am ci laal gam koy laal ndax dana yek kenn ku nek ci ñoom ñaar dana yek ciolay yarami kenen gi moy tangor yarami kenen ki laal dina yek tangor loxo yaramam kim laal dana yek tangor yarami kiko laal te fekk amna lu ne seen digënté way dafa woyof lolu nek seen digënté nak te mën ta téré ñaari tangor yi yëgënté goor gi neena lolu da fay yaq japp kon dal su fekké nak nga déggé ci bonné la ne seen digënté dafa neul moy dafa fat wala dafa tal ba nga xamné tangor yi yaram yi yegante wuñ mune lolo nak lam yujibul wudu lolo mom du tax njaap war gor gi laal jigen ja dem sen digante morso bu tal munca wala yere yu tal munca wala dal amna digante digale bu fane bu tal bo xamne da fay téré banex di am sen digante kiñ laal yegut tangor yarami kiko laal yegut taram tangor yarami kim laal banex amu fa ngir lu tal lim sol mu ne kon japp war ko ngir leral rek na delu wat pour nga gëna mëna japp wax ji neena goor go xamne dafa laal jigen laal goor laal jigen da fay waral japp mu detaayel la ko da fay fekk ne laal ga daf ci jublu banex laaluk banex la ko laal bu ko laale laaluk banex da fay waral mu dem jappi mo xam banex ba bari na wala tuti na bam koy laal der ci kaw der la dara doxul sen digeenti wala amna digale bu dox sen digeenti waye digale ba nak lu woyof la lo xamne du tere ñuy yek tangori kiñ laal ak kiko laal banex amna ci waaw su fekke non la deme da fay war ki japp def lolu mu dem jappi wat bu fekke nak digale ba ne sen digeenti da fa tal ba nga xamne ñaari tangor yi yegante woñ mu ne lolu nak du waral japp ngir ne banex am fa gor gi neena wala farqa bayna al-lams bil yadi laal gi muy wax ni nak ndax kat ci lak wi ñu lak ni buñ la laal fa xel di jëm yeb moy loxo laal na ko ñu ne bon tek na loxo xam laal nak mën na am sax te fekk loxo neeku ci ndax laal moy ñaari jëm yu seslanté waaw ñaari jëm yu seslanté lool moy laal motax gor gi ne bi waral japp nak te nga xamne ciosan la moy laal nako te jublu ci banex mu ne te xale wuñ nak digënté laal ga ndax loxo la ko laalé lolo tax loxo la ko laalé jublu ci banex
té dara nekul ci ndiganté wala amna lu nek ci ndiganté way dafa woyof lim ko lalé loxo motax gor gui né dédé wala farqa bayna al-lams bil yadi khajjat lé amut diganté lal ak loxo awil fami wala gemmiñ wa mo xam gemmiñ la ko lalé wala loxo la ko lalé aw bi ghayrihima min al-a'dha'i wala lenen la ko lalé ci yenen cieur yi wa daf ko lalé bop ba mu tek ko lekh ba mu tek ko gemmiñ comme ni wax ba mu tek ko loxo bo te nekku barom yi seslanté ko ba mu tek ko gannaawam ba mu tek ko biram ba mu tek ko tankam wa ko gine ndalum ko lalé ci ciiram ndem banex amna ja bañ yeganté lum ko muna lalé rek japp la toj wa duñ wax né lim ko lalé loxo la way bu ko lalé loxo tojna té lola am ci tojna bu ko tégué gemmiñ lola am ci tojna bu ko tégué lex lola am ci tojna bu ko tégué gannaaw wala bir wala tank lola am ci japp la tojna dum ko lalé rek ida wujidati lladha su fekké né banex amna ci lal bobu néna tam wala bayna lamsil a'dha'i bim jëk wax ni moy lim ko lalé tay lamuy lal ci ndaw si nak ndax lola tam amna fu muy lal ñappuli toj amna fum dud lal fu muy lal ñappuli du toj gogi dedet wala bayna lamsil a'dha ndaw sa tam ka nga xamne mom lay lal bu koy lal amul tekkale digentene fi la lal wala fele la lal waaw ciiri dal bum ci lal rek mune awi shar wala hatta kawar ga sax bu fekke kawari daw salala da fa yak ñap la bulale kawar ga ñap li tojna bulale loxo wala pu tojna bulale gannaaw ga yap ñap li tojna bulale bir ba ñap li tojna bulale tank ya la ñap li tojna mu jala rek yeb nak bul fatene mu ko wer ci ida kana hunaka lafdatun su fekke ne banex amna ci lal goga neena it ki ñi lal xana day fekk ne du jabari ko lal goor gi japp bo pare lal jigen day fekk ne ndaw ki muy lal du jabaram xana wala ko xamne gan la ci mom wala ko xamne daganut pour mu denc ko yaayam la wala domam ju jigen la wala magam ju jigen wala rakam ju jigen ko xamne dal haram na pour mu denc ko xana ñooñu mom bokkuñ ci gor gi ne ah dedet wala farqa taqale amut itam bayna zawjati wal ajnabiyyati wa dhati al mahram ñet ñi ñep ñoo yem ci lal gi muy wax ni lal gi yaq japp su ko gor defé jigen ñep em ci mom teqalewul mo xam jabaram la ko lal japp la toj mo xam ab ajnabiyala moy ko xamne du jege ñaalem du jege ñaalem neena ko kitam jappam day toj wala ko xamne daf ko haram ko ko tam bu ko lalé lal gi japp la toj ndax warna ko lal ndax waru ko lal lolou benen atté la gor gui waxu ci lolou ci limuy wax moy japp li nga xamné da fay toj ngir lal jigen jum doon jigen ji mo xam jabaram la wala ajnabiya la ajnabiya moy ko xamné bokul ak mom dara wala dhati mahram la ko xamné dafa haram pour mu denjou ñi ñep bu lalik banex amé ci ñoom goor ga len lal lali banex ñiapam tojna na delu dem japp won lool da moy masala bi fekke leerna bon ci liñ wax ak bo goor gi wax na la li ñi lalé loola di toj ñiap moy loxo da ci jitu wala gemme wala cieur buum dool lal jigen lool da yaax ñiap jigen ji muy lal ita waxna la ne jigen jum don rek mo xam jabaram la ko lal wala ku mbokalul dara la ko lal wala ku haramante ak mom sey mom la ko lal ko kitam day yak njabo wala li ñi lalé waxnako
ki ñi laal ñappali toji tam goor gi leral lako lolu mo aju ci goor guy laal jigen diko laal lepp nak li nga gis ni moy banex bu ci wax wax deug yalla ndax lum la ci wax rek wax la ne bu fekke banex bu fekke banex lolu tax bo ci genné banex ci laal gi ya ca dess yeb nga xamné doonul banex mën na bari sax lolu tax mu seppi bi nga xamné rek moy yaq japp wax lako ya ca dess yeb du yaq japp masalan japp nga bu paré di genn ci biir neeg bi di dem di julli ji wala nga genn fa nga don jappé tampo nganté ak sa japp da ngeen tampo nganté gisul ko mom gisut la ngay dugg rek em ci mom rido bi dox sen digënté nga em ci mom ngeen tampo nganté la lanté ngeen waye djublo lo ci banni lola tax tampo nganté bobu yakku japp wax na la tamné boko lalé fek la dox sen digënté lu tal la lu neul la lo xamné du yek sa tangor do yek tangoram te djublo lo ci banex itam lolou tam du yak japp japp nga sa jabar mu ngi tedd mu ngi nelaw mu ngi sangu ak mbaaj wala sango lu tal nga fogg ko ne ko julli jot man jogna jogal ñu jot lolou tam ba nga jappé bu paré fogg ko mu jog di julli fa gogale yaqul japp bari na nga mën ko natalel sa bop lepp lo xamne dal du lim la wax ni lola yaqul japp motax mu wax la rek li yaq japp te mo gëna tuuti mo gëna neex tak itam laal go xamne dara doxut seen digënté wala laal go xamne amna lu dox seen digënté way lu wayef la téré wut banex nga jublu ci laal ga doon laali banex itam nga laal ko ak loxo wala nga laal ko benen cër ci sa yaram bi ka ngay laali tam mo xam sa jabar la wala sa wala gan la wala kula haram la yepp yam laal yoy yep da fay toj legi nak mu ñew ci bi nga xamne moy ñaarale xaj bi te bobu tam moy laal waye bi nak mom laal ab xaj ci sa jëm la moy goor go xamne da fay laal awram goor gi laal awram laalum awra mom itam da yaq japp da fay doon sabab ci yaq japp goor nak niko yalla bindale binde ci awram motax ñu war ko leral fi ndax lool la hadith bi tudd hadith bi yunus bin sallallahu alayhi wasallam da ko wax ne man massa dhakarahu ci yenn baati hadith bi benen bi mune man massa farjahu way nak hadisi baati dañuy firi wante ida massa ahadukum dhakarahu mutuduko benen bi ñew man massa farjahu mutuduko ida bu boba farj dañ koy tuddé dhakar rek mo do lo xamni daf koy firi dhakar itam di firi lu muy farj ndax farj moy awra dhakar moy awra ben la ci wala xaj la ci awray goor goor gu laal awram nak lam laal ci awra ji moy liñuy oyé zakar moy banta bi taxaw banta bi nga xamné benn banta la falay sawé sox mi falay jaar digeen banta bobu bu ko laalé sabab la itam ci yaqum japp kon goor gu japp bo paré laal awram moy bantam bu boba lolu da fay don sabab ci yakina way nak liñ ci baye xel moy lam tudon itam ci laal jigen mun fal mura'atu fihi al-ladhatu 'inda ba'd ashabina laal gi nga xamne da fay yakin japp nak ci gor mu laal kanamam bantam mu laal ko day yakin jappam neena lañ ci baye xel nak ci lenn ci ñi nga xamne borom xam xam yu mag lañ te dekk Baghdad te doon ñuy askano ci ngeerum Malik ñom laal gi nak bayyi nañ ci xel lool bu fekke laal gi dafa and ak banex laalu banex la goor gu
japp ba paré lal bantam té lal ga don lali banex borom xam xam yu mag yi nga xamné ñu ngi askano ci ngeerum malik té dëkk ci baghdad ci iraq bayi nañ ci xel né lal ga na don lali banex ñu xamné kon ngeer mi ci bopom di ngeerum malik amna ñaari wax ci lal gogolé ndax doy doon banex am du doon banex way ñi ñoom wax deug bayi nañ ci xel lool banex lim juñu limay juñu fi moy wala itam li ngeerum malik ngeer mu yaatu la ngeer mo xamne ngeer mu yagale tam te yaatu na itam ndax amna borom xam xam yu mak yo xamne sax mën nga ne sëriñ lañ ci ñi ñew seen gannaaw waaw sëriñ lañ ci ñi ñew seen gannaaw ñu nekkon iraq baghdad nga xam nga xam nga xam ne nga xam ne ci jamono imam nekkon nañ ami khilafa ba wala baghdad nekkon hadiratul khilafa nga xam ne moo doon capitale l'islam ci jamono jooju khalifa yi dëkk fa malik teewee na tombe na loola am ay taalibe yu mag yu ñëw jàng ci moom ba doon borom xam-xam yu motti dëkk baghdad foofale di am lu ñuy samp ak lu ñuy semp ci biir ngër mi waaw ñu am lu ñuy samp ak lu ñuy semp ci biir ngër mi ñu nangul leen ko itam ngir seen xam-xam bu wér bokk na ci ñooñu القاضي اسماعيل ابن اسحاق بوكناتيا بنين قاضي بني وخ ابو الحسين ابن القصار علي لتد بوكناتا ابن الجلاب بعد عديلة بوكناتيا ايتام بنين قاضي بني وي ابو الفرج اك شيخ المشايخ ابو بكر الابهري ني نيب اك نينن نودو نيوم اي بروم خام خام لاني تاليف اي تيري تي نغرو مالك كوم نيما كو واخي ايغ تي خام خام فو خام ني مون ناني دي سامبو دي سامبي ايتام بوكنا تي لي سامبو في ني نه غور غو خام ني دا فا لال اورام دا فا لال بنتام lal gana don lali banex waaw nga dege ci ñe pour ñom bu lal ga dut lali banex bon japp la du tocc bu boba goor gu lal bantam ak goor gu lal jigen ci ñom amul outé ndem banex am ci ni nga xamé né bu lalé jigen ci banex japp la tocc na niki nonu tam su lalé bantam ci banex ñapam doñ ñom non lañ ko waxe way indal magariba way nak bo ñewé ci benen xaji borom xam xam yi nga xamni ñoo dëkke ci soowu jant bi ñoo dëkk ñu wax magrib té jëlé dëkk baghdad légui légui sax ñu wax leen né ñoo dëkk mashriq ñoo dëkk ci penku ba ñi dëkk magrib dëkk ci soow bi ñom itam don ibrahim xam xam yu maga mak egg ci xam xam fo xamne dañuy samp di sempi itam comme ñi li nga xamne ño nek ci baghdad egg ci xam xam bay samp di sempi ñi nga xamne ñomit ño nek ci maghrib geur mi exi won na fi sax fi jur fi ay borom xam xam yu mak ba motti di samp di sempi ñomitam amna sax da xam ñu dëkk baghdad and ak ñom ñom wa maghrib yi and na ñok ñom ci loola dañuy samp fi ñu ne laal gi nga xamne mom la goor di lar awram bantam te muy toj ñap ah da fay nek nak bi batini al kaffi aw al asabi faqat na nek ne laal gam koy laal daf ko laal ci biir tenxam awrawi
dafa teggu ci bir tenk mi moy ci bir loxo bi tenk moy fi barom yi sax fi nga xamne boy soti ndox di nga xawa bank sa barom yi tuti mu mel lu def bax nga soti fa ndox fofu barom yi sax mom lañ oyé tenk su fekke fofu la ko lalé ñune wala mu lal ko ci bir baram baram yi nga xamne ño sax ci loxo bi ci bir fi djublo tenk mi wala ko lalé a lolu nak moy ton japp ci ñoo ci bir tenk mi la ko lalé wala barom yi ci bir djublo tenk mi fala ko lalé ñu né lolu moy ton japp bon ñoom seen ñaari wax yi boko xolé len bolé moy gor gu lal awra gor gu lal awra njapam da fay toj wa baghdad yi ñene wa njapam da fay toj de su fekke mu melni lalu jigen ci banex da fa lal jigen lali banex njapam toj na ñom ñep ko wax bi ñewé fi wa baghdad yi ñene gor itam lal awram da fay nek ne lalu banex la mo koy toj ño im fofu wa maghribi ne a da na ko toj de waye day nek ne mu ko lalé nak ci bir ten xamala ko lalé ak baram ya wa ko lal ci bir ten xam ak baram ya bu fekke fala ko lalé lolo moy toj japp nga yegg rek ne wa baghdadi fum ko muna lalé ndem banex la toj na ci bir ten xamila wala ci biti ten xamila waye daf ci jublu banex kon toj na wa maghribi djublu wut ci banex waye daf ko lal ak bir tenxam wala ay baromam itam japp la tuj waaw don lo xamne mo outele ñaari wax yi ñu war ko bayyi xel bu baax balé lañ ci bayyi xel moy banex ga yegg ne ci waxi ma wa maghariba yi banex sax mën na ñak am waye jëfëndug gi mu jëfëndiko pour lal ko nak jëfëndigo bu moy don sabab ci tuj moy ban jeufandu moy ne ci bir tenxam la ko lalé wala ci bir ibaromam la ko lalé bon su la nexé nga né wa baghdadi ñom buñ né lal amna lal kanam wala lal bant gor lal na bantam amna ñom dañuy wax né ndax daf ci jublu banex su ñé waaw ñu né japp la toj na ñu né wa maghribi gor lal na kanamam ñu ne lum ko lalé bir tenk mi ak bir barom ñu ne waaw ñu ne kon japp la toj na doom buñ laacc ci banne waye dañuy laacc lum ko lalé léral rek lañ ci djublu waye lér na sax inshallah tabaraka taala neena wa massul mar'ati farjaha mukhtalafun fihi gor ni ko yalla bindé té mom la hadith bi ñew tudd ci ben yah bo xamné waxna ko mom sallallahu alayhi wasallam la ila massa ahadukum dhakarahu kenn ci yeen su laalé bantam dhakar gor moko am jigen amuko ñi nga xamné dañ jappandé ko ci baat bi ñu ne kon kat hadith bi waxut ak jigen hadith bi mom goor rek lay waxal hadith bi dal goor lay wax ne su goor laale bantam na dem jappi way waxut ak jigen ndax kat baat bi mom jeufandiko wuñ ko mukk ngir jigen ko jeufandiko rek ngir awray goor go xamne bant la lolu tax dana tudd ci yeneen yi nga xamne mu ngi and ak awra waye du toj njapp itam dana ko tudd wala sax ni mu wax ni awra la waye du yak njapp goor dal bant bi moy li nga xamne laal ko bu fekke banex la baghdad yone ñu ne njappam yakul bu fekke bir tenk bi ak barom bi la ko laalé magharibay ñu ne njappam yakul waye jigen nak kanamam awram njappam yakula wala ndax njappam yakul
waxna la ne ñi nga xamne wax nañ ne jappam yaqul moy ñi wax ne batu hadith bi nga xamne mom la yunus bi sallallahu alayhi wasallam jefandiko ila massa ahadukum dhakarahu ñu ne dhakarahu moy awra gor wa bon awra gor la tudd te bat bi lambu muk awra wu jigeen wa ñu ne bat bi lambawuko bon comme lambawuko nak tuddu ko lambawuko bon atti bo leneen la ñom motax ñu ne jigeen melut ni gor way waxna la ne hadith bi amna benen yah hadith nak yah dañu firwante hadith wele lam wax moy man massa farjahu man massa farjahu ko xamne dafa lal awram la japp kulal awram la japp lolu da fay duggal jigen duggal gor bon ci yah bi gor ak jigen yeb ño em ku ci lal sa awra comme niñ ko birale wala ni ko cheikh bi birale ku ci lal sa awra ngay dem japp gannaaw ga nak comme waxal na la li nga xamne moy awra gor bi ñi lal pour japp japp war ko te amna yum digalot amna yum dendel waaw amna ay bagage yum dendel yo xamne wax deug yalla itam war nañu xam atté ba lal ko gannaaw bo jappé ba paré ndax dana yaq japp wala du yaq japp gor gi mune wala wudu'a yegal ne warut ken mu japp warut ken mu japp ko xamne gor la min massil unthayn ci lalu ñaari xox yi nek ci dendek awra awra banti bi mu ngi am ñaari xox yu nek ci mbus der bu noy yore der bu noy bu yore bi am ñaari xox bu ko gor laale gannaaw bu mu jappé ba paré jappam tojut waaw jappam tojut bon gannaaw bu la waxé li to japp waxna la tam li benn ci nga xamné duy toj japp moy ñaari xox yi duy toj japp waxna ci programme yi passé né xel légué légué am lu yëk am lu muy démé du ñak sax mu bijji ay laaj am laaj muy laaj boromam waaw xel légué légué nga égg fo xamné dana laaj boromam wax ak boromam nga gis boromam wicci bobbi wala mu yëngal bobbi wala mu ré wala mu xol ci kaw wala mu yëngatu dal ab yëngatu bo xamné xela moko laaj day laccé ndax dafa am lu xel di dacc ngay légue dég ñu naw di xelam dacc na lool comme xel dacc na ko nak fokk mu am lu mu yëngal ci sa biir ko défé nak laacc la waye li xel di dacc fi moy li nga xamné moy awra ñaari xox yim tudda ni ci awra wi la bokk ant bi laal ko ci nim anam gi passé day yaq ñap ñaari xox yi laal ko ci anam gi passé du yaq ñap xel ne waaw luy tégalé lu leen tégalé ñom ñaar te benn jëfëndu la ñom ñep ñoo benn jëfëndu la waaw benn jëfëndu la waxon na né sharia bes bu teurele dara xel gis lu uté ak loola la xel gis dañ koy laxas bam bax ñu ubbi waxande duggal ko fa tejj ko bayyi ko fa jëfëndiko li diine wax ñi sanni la xel di japp tiyé ci li diine santane lo tax bu ñëwé fi ak lu xel mëna laccé ak lu xel mëna dacc lu leen outalé lu tax bokkuñ atté xana dañ ko nan xel noppi ki ñu sante di ñu téré
moñu sant ne goor bu laalé bantam na dem jappé moñu wax né goor bu laalé ñaari xox yoyu laal ko waralu japp motam ni wala wudu amin masilun sayni wala dubur niki non itam bunti souf laal ko itam ya xut japp laal ko itam ya xut japp te mom itam awra la té place la bo xamné nduro nak bant bi ci kanam ci goor waaw nduro nak bant bi ci kanam ci goor waye laal bunti souf nak mom yaqut ñap nga gis né laal bunti souf goor ak jigen yépp lay waxal légui bi muy wax ci laal bant goor rek la doon waxal waxal na né jigen mom outi nañ ci mom pour laal kanamam bi nga xamne mo tollok bant ci goor ñaari xox jigen amuko gooro ko am mune lol itam laal ko ci goor yakun japp bam ñewé nak ci buntu suuf nak neena bunti suuf mom itam yakun japp way mo xam goora laal bunti suufam wala jigen mo laal bunti suufam lolé yeb yakun japp comme li mala waxon légui rek bunti souf boko xolé nuro nak kanam ci gennin ndax ben bu ne amna lu fa yalla subhanahu wa ta'ala jaglel pour mu difa genné ngir baxé doomi adam adam ak im baxé doomi adam diko jox muy nan may ko muy yek mar bu maré mu ko bindal waccé ko ndox mo xamné luñu wax ndox mom lay nan ndox rek moko muna doy gin moko yennel mar ndox momale mu nan mu jeri yaram wa mu nan am ci lo xamni daf ko wara genné ben genné kay la moy ci kanam waaw moy ci kanam genné kay ndox momale mu xif mu defal ko ay meññent ak yuñuy lek waaw defal ko ay meññent defal ko yuñuy lek yiñuy lek di dox ci ko suuf yiñuy lek di ay meññent yu sax ci ko suuf yiñuy lek di ay rab wala jeun yu dox ci biir geej gi yiñuy lek sax di ay njanaaw yo xamne dañuy naaw ci ko jawu ji lepp mu defal ko doomi adama wi tagatal ko ko mu diko jëfëndiko di ca lek yaram wi du ca dundé waaw yaram bo di ca dundé di ca amé katan waaw di ñaq di mag di rafet di noy di dund am ca lo xamné nak mu def ko champourit itam muy génn champourit momalé muy génn mu ngi génné ci bunti suuf gi ñi wax ni loolu ma tax ñu isuko champourit mi di génné ci bunti suuf nga gis ne ñom ñaar mon bokk nañ liggey wa nuro nañ itam bele mu ngay genné yi nga xamné dañuy yol di ndox bi mu ngi genné lo xamné champourit la laal bele dafa yaq japp laal bi du yaq japp allahu akbar lolu moy sharia lolu moy diine ay santane la ay téré la néna wala dubur deet laal bunti suuf itam du waral japp ولا شيء من الارفاغ او من ارفاغ البدن امود لنين تام تي اي خوت خوت يرام اي خوت خوت يرام يرام دا فا ام اي خوت خوت يو فاني نينا امود ينين خوت خوت يو نيك تي يرام دومي ادمه يو خامني لال خوت خوت بي دا فاي تخ غا ديم جاب نينا خوت خوت يينا وهي مغابنه الباطنيه موي بلاص ييغا خامني دا فا دخهنو تي يارام وي نيك تي بير دون اي نمبا ولا مو دون تي بو خامني دا فا يورو فام صح دون فو خامني فو دخهنو لا تي بير لا نيك
munek taht al ibtayn mu ngi melni ci ron ñaari pokhotan ñaari pokhotan pokhotan muné loxo bi fam yoru fam sax yoru yalla bind ko bind bu ko sok def ko mu don der bo xamné dor bu noy la der bu tawweku la wa day tawweku day xëccu wawut degeeru titam degeer go xamné dafa ñagas di gañ boromam waye bind na wu noy la ko bind def ko it mu don place bo xamné bo xolé yaram wi da nga fekk poxotan duy faral di waw wawi kaw der bi loxo bi ci kaw mbag mi wacc ci loxo bi ci podeug mi wacc ci loxo bi ñew ci xassabu bi der bobu ni muy wowe ron poxotan duy wowe non go fekk ne ko yalla bindé non la dexeñ bobu neena laal ko du yaq njaap wax deug yalla ci suñ doon adama ya toy toy bobu wala nebbe bobu nek ci ron poxotan legeleg mu doy war wax deug yalla legeleg mu doy war rawati ni nga xamne waromi metti lañ metti yo xamne metti ñak la waaw metti yo xamne metti ñak la and ak pend digge ci place bo xamne place bu ubbe ko la nek ci metti ma lolu bax la bu xotal ma di ñak waaw ñak bay siit legeleg sa nga gis ko xamne nek ci metti waye nga tassé ak mom laaj ba ngi tang di ñi yamul dafa am ño xamne dañuy ñak di soté ko am ño xamne mom bari wo ñak wax deug yalla waye am ño xamne dañuy ñak di ci wa tassé ak mom yere yam sol ñaare da nga seen ci poxotan mu gis nam toyé kon da fay toy té l'islam doon diiné yo xamne diiné ju yéemi la ci walu set wa dim itté wo set santane ko yo boy xol sax da fay jaaxal nga yegne diine ji diine yalla rek la xelaati kenn neeku ci moko teural moko yonal sant ko yonnante bi sallallahu alayhi wasallam xelim doomi adama munta xelaat fa l'islam nek ok waaw mu santane set gogou way nak bu ñëwé fi bu fekkon dexañu yoyu di nekk ci doomi adama laal ko day yaq ñap itam choono bu bari dana ci nekk lolu tax bokku na ci maslaha ci jublu way yi nga xamne mom la sharia di jublu pour téral doomi adama pour yombalal doomi adama bi pour xiltal doomi adama jublu ci boromam mu teggil ko yu bari motax muné wala shay'un min arfa'i badanihi wa hiya maghabinuhu al-batiniyya ka taht al-ibtay dakhañu yu nek ci yaramam di toy aka muna denc tilim mu lu melni ron bagam neena yoyu lal ko yakku njab وما بين الفخذين وما اشبه ذلك ولا مو بوك سي دخن ييغا خامني نيو نيك سي دومي ادم بوختاني لا واخا لغي امنا لو نورو بوختاني موي في نياري تانكي صح سي جيم سي ندغلي دومي ادم نياري تانكام يفيم صح جيم سي ندغلي fofu tam yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala moko bind def fa der bo xamne der bu noy la di tawiku comme der bim def ci poxotan mu def fa der bu mel lolu der bu noy la der bu tawiku la waye nak famne dexeñ la bo xamne momitam day faral di toy xet mu nafa genné
lu ne mu na fa genn way neena lal ko dem du awra wi da xagn ba rek la lal ko tam yaqum japp waw ñaari tanki fañ seus ci kaw ci olof yu xoot tepp xol liñ koy oyé tepp xol yoyu lal ko itam yaqum japp bokku na ci itam yi nga xamne yaqum japp ci ngeerum imam malik neena wala man akala shay'an amul ko xamne day lek dara lolou di yaq njapom aw sharibahu wala munan dara lolou di yaq njapom mimma massadhu an-nar aw mimma lam tamassahu amul dara lumuy lek lu yaq njapom wala munan ko lamuy lek tay diko tog neena mo xam lam lek safara lal nako wala safara lalut ko ku lek lo xamne safara lal nako galaxndikul demal julli sa njapp tajut wala nga lek lo xamne safara lalut ko galaxndikul nga dem julli sa njapp tajut yi mou lay waxal yeb nak mou la koy wax ci ngeerum malik amé yenen ngeer yo xamné ñew nañ gannaaw gi amné yenen wax yuñ ci wax ci lek lo xamné yap la wo xamné safara laal nako ngeer hadith yo xamné ñew nañ ci buntu bobale waye ci ngeerum malik ñom lañ ci jël ci hadith yo yeb bañ ko jàngé sétantal ko atté bañ fa jël moy mën nga lek lu safara laal té sa ñapp du toj wala nga lek lu safara laalut té sa ñapp du toj mën nga naan lo daga na naan itam nga naan ko té du soj sa ñapp neena wala min qahqahatin fi salatin aw ghayriha du toj njapitam qahqatay qahqatay moy re go xamne dafa andak bat bu genn ci biti du re muñ muñ moy re go xamne andut ak bat nga gis rek sa kanam firi bañ yi feñna wala sa bañ yi feñ way gis nañ ci tuñ yi ñum tasaroé ñu ne di def de ku mëna muñ la xataay nak ree la go xamne dafa and ak baat bu genn ci kaw waaw ñepp diko def wala ñu bari ci nit ñi diko def bu foggé itam xeyna ci naktale mu naam jigen ñi ëpp luñ koy def di xataay ci kaw ñu di wu nga xataay goor sax di faral di reey nonu ci aada waye ñepp dañuy xataay nak ak loolu yépp té rew dégg dana xataay jigen dina xataay ci ngeerum malik xaxataay ci biir julli yaqut njapp li nak masala la mo xamne itam mu koy junjé fi rek pour wax la taxaway ngeerum malik rek la du téré yow di nga wara yegg né waw xana bon dafa am ñu wax né xaxataay ci biir julli dafa yaq njapp mu na hankay waw am nañu wax lolu julli gëna yaqku njapp ma toj la yaq julli sax mo njapp ma jëk toj ngir xaxataay ma xaxataay ma day toj njapp yaq julli ga bo demé ci ñoom nañ ko waxé wax deug yalla itam ngir bayyi lo xel rek ndax xaxataay du réego xamné réego réey adala waaw réego and ak baad la baad bo xamné baad bu dëgër lay doon gëre gëre nak ré réego day nonu mën na am lu mu andal lolu tax wallahu aalam ca ñoom xaqataay di yaq japp la ndax mën na am ñoom am nañ ca xam xam japp nañ ca ba am ci aada gis ne di xaqataay na am lu ande xaqataay ma yaq japp li xaqataayat feneen
ñu yegg lolu ben ñaar bam doon aada ñu ne bon xox tay da yaq ñap jox ko ben atté bobu du ca mëna nek malik mom gisut lolu wala ngeerum malik gisuñ lolu liñ gis moy xaxataay ci bir julli yaqul ñap bu fekke ne julli ga yaqul itam way ñap mom yaqul wala min dhabhi bahimatin aw ghayriha rendi gatt tam du yaq ñap melni su waji jappuy ba pare ñu ne ko bala nga dem ci jakka ja dimbalé ñu ganar gi nga reyal ñuko mu reyal len ganar gi wala ñu ne ko reyal ñu xar mi wala bey wi wala nak wi a bu boba mën nako taxawé rey bey wi wala xar mi wala nak bi wala ganar gi mën nako rey ba pare bu ko dara taxé mu raxas loxom rek raxas loxom rek daal dem julli ji ñappuma rey gam rey gatt bi lolu yaqum ñappam ñu teunkal lako bala waxtu ye jeex goor gi neena yi du yaq ñapp laal ñaari xox goor gu laal ñaari xoxam ñappam yaqul laal bunti suuf du yaq ñapp laal dara ci ay dexeñ dexeñ yu nekk ci yarami nit ki lo melni poxotanam laal poxotan du yaq ñapp itam laal teppox te moy fi ñaari tank yi sax ci kaw du yaq ñapp lek wala naan du yaq ñapp mo xam la nga lek dañ ko lak ak safara wala lakuñ ko ak safara lolu yaqul ñapp xaxataay ci bir julli yaqul ñapp niki nonu rendi gatt ak gatt bu mu doon ganar la ko doore ci ganar ba ci gelem ba ci nak itam rendi ko ganna bo japp bo rek yoy yeb yaqul japp kon ngi wax cheikh bi ne jeureujeuf ci leral bi di ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala mo baxé lu gën ñoo baxé ba liñ ci wax ñu tak ko mën ko jëfëndiko nawet bi yalla égalé ko ci jamm ndox mi yalla def ko ndox mu barké té bari té naat yalla may ñu jamm ak dal musul ñu ci ay yi feñ ak yi neub yeb yalla ci yalla musul sulil ko rew mi sulil ko gox bi sulil ko dekk yeb rawtina julit ñi sulil genné ko ci aduna ci yeb di ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ñu fekke ko ay at yu bari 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 nekkon ci wër yo xamni moy wër muharram tay di ñett fukki fan ci wër muharram insha Allah di ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala meñu tawfiq ñi wër yalla doon leen wër ñi seen yaram sutate yalla leen yalla may wër gu yaram barke lo wërsëg yi natar rew mi ar sam musul ñu ci bëpp ay wa sallallahu ala nabina muhammadin wa alihi wa sallam سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك